أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. lii mooy xaaju juróom benneel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. bokk yi sunu diggante ak yàlla taq-taqi xol rekk a fi dox te dara warulu ko lu dul ay bàkkaar te dara gënta gaaw salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ci seetal ko wecc ba leeru suñu boroom mën cee tàbbi mën a tàbbi ci suñuy xol ba fees ko del ñu sopp yàlla ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ku ñuy bëgg ñu bëgg ko ngir ñoom, maanaam di sopp ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sopp ngir yàlla. ku ñuy mere ñu mere ko ngir yàlla, mere ko ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gënal ñu lépp, gënal ñu ñëpp, ngir sunu gëm mën a mat sëkk. ngir ñoom muy sunu borom subhanahu wa taala ak Mustafa yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam mën a tàbbi sunuy xol ñu sopp leen, fokk ñu setal sunuy xol ba mu set wecc, ndax ñoom mënuñu cee bokk ak mënuñu cee dëkk ak ay taq-taq. te loolu dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. fi xadiisi sayidina Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu: anta ahabbu ilayya ya rasul allah min kulli shay'in illa nafsi allati bayna janbayya. faqaala lahu alayhi الصلاة والسلام: لا تكون مؤمنا حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال عمر رضي الله عنه: والذي أنزل عليك الكتاب لأنت أحب إلي من نفسي التي بين جنبي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر تم إيمانك. سيدنا عمر رضي الله عنه دفوح صلى الله عليه وسلم نكو: يا مجنن لونه bam des sama bakkan bi wala sama jëmm ji. sallallahu alayhi wa sallam ne ko: doo gëm yàlla mukk dëgg gëm fii ak gënaluma la sa bopp. Seydina Omar ne ko: waat naa ci ki wàcce alquran ci yow muy suñu borom subhanahu wa taala ne yaa ma gënal sama bopp. sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Omar, sa ngëm mi ngi door a mat tey jii. عن أنس رضي الله عنه أنه قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده ووالده والناس أجمعين. صلى الله عليه وسلم نينا ngëmu kenn ci yéen jullit yi du mat mukk fi gën a lu ma ko boppam ak alalam ak doomam ak waajuram ak mboolem nit ñi. وقيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: متى أكون مؤمنا؟ وفي لفظ آخر: مؤمنا صادقا. قال: إذا أحببت الله. فقيل: ومتى أحب الله؟ قال: إذا أحببت رسوله. فقيل: ومتى أحب رسوله؟ قال: إذا اتبعت طريقته واستعملت سنته وأحببت بحبه وأبغضت ببغضه وواليت بولايته وعاديت بعداوته. ويتفاوت الناس في الإيمان على قدر تفاوتهم في محبتي، ويتفاوتون في الكفر على قدر تفاوتهم في بغضي. dafa am ku wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kañ lay nekk ku gëm yàlla dëgg-dëgg? sallallahu alayhi wa sallam ne ko: boo soppee yàlla. mu ne ko: kañ lay sopp yàlla?
sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko boo soppee yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam muy moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko kañ laay sopp yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko boo jaaree ci yoon wi mu tëral di jëfe sunnaam bëgg ku ko bëgg baa ku mu bëgg mere ku ko bañ baa ku mu mere di àtte woo ci moom noonoo ku mu noonool sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne nit ñi ñi ngi rawante ci gëm yàlla kem ni ñuy rawantee ci sopp ma ñi ngi rawantee ci kéefër kem ni ñuy rawantee ci bañ ma al-Jazuli moo tax mu wax ne ala laa imaana liman laa mahabbata lahu ndax ku sopput sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ne gëm nga yàlla déedéet te boo ko soppee moom sallallahu taala alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ngay def da koy déggal boppam du xaar kenn di ko jottali mu di ko door a yëg qila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam araayta salaata almusallina alayka mimman gaaba anka wa man yaati bacdaka ma xaaluhuma cindak qaal asmacu salaata ahli mahabbati wa acrifuhum wa tucradu calaya salaatu gayrihim curdan dafa am ku laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax da nga gis salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy julli ci yow te nekkuñu fi di def ak ñii ñëw sa gannaaw maanaam boo faatoo nu ñu demee ak yow sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi ma sopp moom maay déggal sama bopp seeni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ku dul ñoom nag dinañ ma wan seen yos mbokk mi ngir nga mën a sopp yàlla dëgg akub yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam fokk sa xol set leer nañ te dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam cheikhuna xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na wa annaha tunawiru dawaaxira ala ittifaaqi qawmi wa saraira nee na gaa yu baax yépp dëppoo nañu ci ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day leeral jaam bi koy def biir ak bitti qaala sallallahu alayhi wa sallam man akthara salaata alayya nawwara allahu qalbahu sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla day leeral xolam te ku sab xol leer sopp yàlla akub yónnenteem sallallahu taala alayhi wa sallam man caa tabbi